أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziar dellu siwaat nañ ak yéen ci seen numéro 23 ñaar fukkeel ak ñett ci gaaral borom xam-xam yi nga xam ne dañu sóobu yoonu tasawuf. du caagéene nag liñ ci gaaralagun moo tolloog ñaar fukk ak ñett, waaye taxawaay yiñ ci amal amaana taxawaay bu nekk mën nañ caa gaaral lu bari lool ci ay borom xam-xam, surtout liñ defoon ak al imam az-Zahabi ci téere boobu di siyaru a'lamin nubala. sunu ñaar fukkeel bi ak ñett nag ñi ko bëgg a jagleel wala boog tàmbali di gaaral borom xam-xam yi nga xam ne dañoo bokk ci ngirum al imam Malik. waxoon nañ al imam Malik waxam bu siiw ba nga xam ne waxoon na ko ci wàllu tasawuf, te mooy man tasawafa walam yatafaqah ba wax ja jeex comme ni mu siiwee. borom xam-xam yi itam way ko mu siiw lool ci ngirum al imam Malik. ñu yaxal ko ci ay téere yu bari itam ci téere mazhab bi. loolu la Sëriñ Tuuba doon wax ca Masaalikul Jinaan. démb rek maa ngi liir itam muqaddamu Tijaan xalifa Cheikh Ahmad Tijaan bu mag bu ñuy wax Sayyidi Muhammad ibnu Abdillah ñu koy wax Baddi. xasida bu neex boo xam ne way na ko ci wàllu tasawuf. wax na ca loola moo di ne tasawuf mënta ñàkk am fiq. da ngay doon faqih ba noppi doon suufi, waaye suufi kese wala faqihu kese taxul mbir ya mat. mbir yi mi ngi matee ci boole ñaar yi. wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. ngirum al imam Malik nag kon ñoom itam ñi ci ëpp dañoo sóobu yoonu tasawuf. ñi ci ëpp dañoo sóobu yoonu tasawuf. léeg-léeg sax muy nekk ñoo xam ne ñu bari dañ leen a boole ci seen équipe, maanaam wahabi yu ne dañ leen jël boole leen seen équipe. lu ci mel ne Ash-Shaatibi borom Li'tisaam ak yu ni mel. da ngay gis ne gaa yi daal lu ñuy wax dañuy wax Shaatibi nangam lii la wax ci tasawuf, fekk te Shaatibi suufi la. ku bëgg tasawuf la itam ku koy layal la. waaw loolu moo dal al imaamu Zahabi, moo dal borom xam-xam yu dëggu yu bëri. bu ñu waxee dëgg rek dañ naan waaw boo maanaam comme am murit bu critiqué murit yi rek di naan waaw kon dootoo murit. waaw wala ab tijaan bu critiqué tijaan yi ñu ne dootoo tijaan kon da ngaa weddi. fekk yow gëm a tax ngay critiqué li ci bokkul. loolu moom la al imam Ash-Shaatibi Abu Isxaaqa doon def. waaye moom ci suuf maa ngi am benn téere bu tudd usulu fiqhi tasawuf ci Shaatibi lañ ko bind namudajan. ay waxam ak i gaaralam ak yu bëree bëri yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. kon nag suñ jukkee ci ngirum al imam Malik mën nañ caa jukki ay borom bi xam-xam yu dul jeex yu bëri lool yoo xam ne ñooñu ñëpp ay maliki yun lañ ci fiq, waaye itam ay suufi lañu woon ci wàllu maslak. loolu nag doy na ci misaal réew mii ñu nekk ñëpp ay maliki yun lañ ci kilifa yi ñuy topp. ñëpp ay suufiyanke lañ. waaw
ngirum al imam Malik nag dafa am ay téere yoo xam ne dafay tarjamaal lu ci mel ne ay tabaqaat yoo xam ne day waxtaane ngirum al imam Malik ñi ci nekk ci ay boroomi xam-xam di leen tarjamaal waaye ci biir tarjama da ngay xool képp ku ñu wax lu ci ëpp danañ wax ne dafa laale ak tasawuf waaw bu tasawuf la woon wala boog ñu ne ku fonkoon niti tasawuf yi la wala ay waxi tasawuf wala ay xabaari tasawuf yooyu daf leen a neex bokk ci téere yooyu nag benn téere rek ñu doyloo ko pour am yuñ ca jël mooy téere bi ma yónnee leen pour donga yeeg niti daara yi man koo am di ko liir waaye itam nga xam ne li ñuy wax lépp ci téere bi la jóge ku ñuy wax ibnu farxuun ibrahim la tudd fonkolum borom xam-xam ci ngirum Malik moo bind téere boobu ñuy wax tabsiratul xukkaam Ahmed Lo am na fu mu bind ci fatwaam yi ne ibnu farxuun nee na ci tabsiratul xukkaam wante wax jëm fa jële nag ci internet la ko jëlee moo tax wax ja dafa am déformation na mu nekkee ci internet bokkut ak noonu mu nekkee ci téere ba nga xam ne delluwul ci téere ba waaye ci internet la ko jëlee moom xamul ko ibnu farxuun na noppi rek man maa dem jëli waxi ibnu farxuun ca tabsiratul xukkaam dégg nga daati indi wax ja indi wax ji mu indi moom nga xam ne da ngay gis ne dafa am ay dagg-dagg am ay déformation ibaaraat yi niñ ko waxee fële ak niñ ko waxee fii bokkul dégg nga ak yu bëree bëree pour wane ne xam-xam yombul daal jàng koy joxe nit mënut a tappale xanaa mën ngaa war ay nit moom waaye du ñëpp de waaw ibnu farxoon ci téere bii nag daf ci téere la boo xam ne du téere bu mag benn téere la léeg-léeg sax ñu xaaj ko ñaar waaye benn téere képp la boo xam ne mi ngi ko tuddee addibaajul muzahab fi maarifati ayaani ulama il madhab maanaam madhab maliki maanaam kàngaam yi fis ci borom xam-xami ngirum Malik téere bi ñooñ lay tarjamaal ñu xool ci biir ñum tarjamaal nag mën nañ cee génne ñu bëri ñoo xam ne ay mutasawif lañ am na ñeneen ñoo xam ne itam kii leen di tarjamaal man na bañ a xam seenu tasawuf fekk doonoon nañ ko waaye loolu ñun mënuñu ko jël comme ab preuve ndax amul fuñ ko yaxal waaye ñi ñu yaxal tudd leen tudd tasawuf moom bëri na lool itam dama bëgg a wax ne kañ tuddul itam mooy xamuñu ci moom ndax kii na ko wala nangam waaw moom tudd na ci biir borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàpp ngirum Malik ñooy kàngaami borom xam-xam Malik yi bokk na ca ku ñuy wax Ahmad ibnu Ibrahim ibnu Ahmad ibnu Safwan moom ibnu Farxuun mu ne kooku ku amoon xam-xam la ci fànn yu bari njiit la woon itam ci xam-xam yu bari lu ci mel ne faraid lu ci mel ne xisaab lu ci mel ne adab lu ci mel ne taarix lu ci mel ne luga ak yu ni mel mu ne waaye itam ku xam-xamam màccoon la ci wàllu tasawuf ku xolam jeng jëm lool la ci li ñuy tuddee al ulumul ilahiya wàlli tasawuf ak mbiri baatin loola sax moom bind na ca ab téere tuddee téere ba matla'u hilaali anwaaril ilahiya matla'u hilaalil anwaaril ilahiya loolu la téere ba tudd kooka nag day am mutasawif bu mag ba noppi nekk kàngam lu mag itam ci ngirum al imam Malik radiyallahu anhu wa anhum ajmain bokk na ci ñi nga xam ne ay kàngam lañ ci ngirum al imam Malik te ñu cité leen ci ñi nga xam ne kàngam lañ itam ci tasawuf ku ñuy wax Ahmad ibnul Husayn ibnu Ali az-Zayyat mu ne kooku nag mooy al mutasawifu shahir maanaam
kàngam la ci ngir mi waaye nag mooy borom xam-xamu Malik bu mag ba waaye mooy borom xam-xamu tasawuf bu mag ba mooy alxatib almutasawif alshahir nekkoon koo xam ne daa jàngee ci ay sëriñ yu mag ci ngirum Malik ñooña ñoo ko jàngal itam tasawuf mu tudd ca borom xam-xam bu mag alaalifu rabbaani abul hasan fadl ibnu fadila almuaafiri mu ne kooku Ziyad mii may wax nag axada anhu tariqa suufiyati ci moom la Ziyad jëlee yoonu tasawuf kon kàngam la ci ngirum Malik kàngam la ci tasawuf itam am na ci biir ponkal yooyu nga xam ne ay ñu fés lañu ci borom xam-xami Malik yi ku ñuy wax itam Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abdul Karim ibnu Ataillah kooku siiw na ibnu Ataillah Sekandari borom xikam li ñuy wax xikamu ibnu Ataillah moomu Maliki la maanaam kàngam la ci ngirum Malik waaye itam kàngam la ci tasawuf ibnu Far'un ne kooka kaana mutakalliman ala tariqati ahli tasawuf ku daan wax la aju ci yoonu tasawuf wa kaana shaadaliya tariqati moom ci tariqa shaadaliya la nekkoon moom ibnu Ataillah as-Suufi al-Maliki dégg nga ku yéeme la woon wa kaana ujubata zamanihi fi kalaami tasawuf dégg nga moom ku siiw la daanaka ci tasawuf ak ci mazhabu Malik kenn réeréwu ko bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ngirum Malik te nekk ay kàngaam ci ngir ma nekk ay kàngaam ci tasawuf ku ñuy wax Ahmad ibnu Ma'ad ñu koy wax Abul Abbas al Iskandari al Iqlishi noonu lañ ko gën a xamee ibnu Farhun ne kooka ni itam kaana mutafanninan fi ulumin shatta aaliman aamilan mutasawifan shaa'iran maa taqaddumi fi lsalaahi walzuhdi walwaraci waliraadi an addunya wa ahliha waliqbaali ala alilmi walibada kàngam la ci ngirum Malik kàngam la itam ci tasawuf bokk na ci ñooñu nga xam ne ñu fés lañu ci borom xam-xami Malik yi te fés itam ci tasawuf ku ñuy wax Ibrahim ibnu Yusuf ibnu Muhammad ibnu Dahaq al Awsi ñu koy kiiwal ñu koy dàkkantale ibnul mar'ati ibnu Farhun ne ku bari woon xam-xam la kii ñuy wax ci xam-xam yu bari xaafis la ca xadiis ak tafsir ak taarix gis nga xam-xam yaa ngay jolli bari lool ci moom waaye nag ku géeju woon la ci wàllu tasawuf itam daan ko rafetalee ay waxam moom fasiha lisaani walqalam dhakiran li kalaami ahli tasawufi yutarrizu majalisahu bi axbaarihim moom ay waxtaanam la koy rafetal ak di ko taaral mooy rotal gi muy rotal waxi nit yi tasawuf yi ci biir ak lim leen di tudd wax seeni xabaar naw leen lool di leen nettali ak di roy ci ñoom ci loolu lañu ko xamee kon mën nañu taxaw foofu ngir am na ñeneen ñu mën a tudd itam ci téere bii di ad-Dibaaj al-Mudahhab mën ko tudd itam ci yeneen téere ci téere yi nga xam ne day tarjamaal ngirum Malik suñ ca jógee ñu dugg ci meneenum ngir insha allahu wassalaamu aleykum wa rahmatullah